والماء بغير البرية لما بدا لي أنه ليس مرب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. mbokk yi soppe yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñépp kenn ku nekk ci turam ak ci santam nuyoob lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu di leen balu àq waaye itim di leen baal àq di wax ne ñëwaat nañ ak yéen ci sunu jotaayu laayi biirante. mu mel ni démb ñi ngi yëkkatee woon jotaay bi ci jàngaleenu Seex Sayyidil Xaaji Maalik yu mi wane ne diine du métier. waaye tey dañuy ñëw ci jàngale boo xam ne bu am solo la, nga xam ne mën nga wax ne sax dafa gàgganti ñi nga xam ne ñooy ñi xamut lan mooy yàlla, xamuñ lan mooy ubbeeku. waaw ndax moom Seex Seydil Xaaji Maalik mi ngi wone ne li nit ñi di yaakaar ne mooy fatxu te mooy nit am na ubbeeku ci digganteem ak boroomam, nee na ci mécanique yi ñu koy teg di ko seetee loola du seetukaay. waaw te mooy man zanna anna al fatxa iqbaalul bariyati wa naylul muraadi min ad-daniyati fa huwa fi gururin azim. waaw moom Seex Seydil Xaaji Maalik loolu la jàngale. waaw mu jëlee ko ca téere bi ñuy wax ruuxul arwaax. waaw ca la jëlee wax ji moom Seex Seydil Xaaji Maalik. waaw te mooy ku yaakaar ne fatxu, ku yaakaar ne ubbeeku mooy ne nit ñi ñëwal nañ la, maam Seex Seydil Xaaji Maalik nee na woru nga. waaw nee na woru nga. waaw te léeg-léeg nga dégg gaa yi ne diw de léegi dafa ubbeeku. waaw dafa ubbeeku mooy nit ñaa ngay daje këram, dafa ubbeeku mooy oto yaa ngay gaare këram, dafa ubbeeku mooy daayira yaa ngay dugg ak génn, dafa ubbeeku mooy nit ñaa ngi koy indil alal. maam Cheikh Seydi Hadji Malick nee na ku yaakaar ne loolu mooy ubbeeku anta fi xururin azim. waaw te mooy yaa ngi ci woru gu mag a mag. waaw mun waaye itam nag ku yaakaar ne ubbeeku mooy am li nga bëgg, te mooy jàpp nañ ne saay wu nit mënee joxe dépasse, saay wu nit mën a faj aajoy ñeneen, ñu ne diw de léegi dafa ubbeeku. waaw Seex Seydi Xaaji Maalik nee na loolu du ubbeeku. waaw man zanna zalika, ku yaakaar loolu, Seex Seydi Xaaji Maalik nee na anta fi gururin azim, yaa ngi ci woru. waaw te nag boo xoolee léegi wax dëgg yàlla am bu caaxaan jeexee dëgg des, ñëpp loolu lañ jàpp ne mooy ubbeeku. waaw da ngay gis ne bu sa waay amee oto, ñu ne sa waay de léegi ubbeeku na, am na oto. bu sa waay tabaxee kër, ñu ne sa waay de léegi ubbeeku na, tabax na kër. waaw su sa waay amee mbooloo, bu génnee mbooloo mi dar ko, ñu ne sa waay de léegi ubbeeku na ndax mbooloo maa ngi koy dar. waaw maam Seex Seydi Xaaji Maalik nag nee na loolu du ubbeeku. waaw man zanna anna al fatha iqbaalul bariyati wa naylul muraadi min ad-daniyati fa huwa fi gururin azim. waaw Seex Seydi Xaaji Maalik nee na ku jortu, ku yaakaar ne ubbeeku
waaw mooy rek nit ñaa ngi lay ñëwal nee na bu boobaa waru nga waaw moo tax ndeysaan góor ga Cheikh Seydi El Hadji Mansour wallaay ndeysaan ca wasiya yam doon jox mbokkam ma waaw Cheybatul Hamdi Cheikh Al Hadji Abdoulaye Cissé Dabakh waaw yal na yàlla yokk seen leer te taas ñu ci seen barke waaw nee na ko bul faale iqbaalul wara te mooy bu nit ñi ñëwee ak bun la wanee gannaaw na yem ci yow waaw ko defee kon ñoom seen jàngale foofu la ñu tolloon waaw waaye ñun gone tey yi nag kuy laaj aw tur yaa ngi laaj tur wu lay may mbooloo kuy laaj aw tur yaa ngi laaj tur wu lay may xaalis waaw yaa ngay sangoo luy maye mbooloo yaa ngay sangoo luy maye xaalis waaye jox ma lu ma jaamoo yàlla kenn déggatu ko waaw jox ma lu ma jaamoo yàlla kenn déggatu ko waaw te nag jombul danañu ko gis ci jotaay yi Sayyidi wa Mawlaay Ahmed Tijani radiallahu taala anhu wax na ne même nga jël turu yàlla di ko liggéey li garadin dunya bi nee na loolu bokkaale la allahu akbar waaw nee na loolu bokkaale la waaw kon nag ubbeeku ajuwul ci nit ñi ñëw ubbeeku ajuwul ci nga am àdduna ku jàppee ne bu la nit ñi ñëwalee mooy ubbeeku nga ci sa digganteeg sa boroom wala bu la àdduna ñëwalee ubbeeku nga sa digganteeg sa boroom Cheikh Seydi Hadji Malick nee na waru nga mooy nax nga sa bopp waaw daal di cay teg nag ñaan nag moom Maodo waaw ñaan nag te mooy aafana allahu min al masaibi waaw ne yal na nu yàlla musal yal na nu yàlla jàmmal ba lépp lu ñuy tuddee musiba du ñëw ci ñun waaw ndax woru musiba la waaw defa ne yegg nga ci yàlla te fekk passé woo tool kër bi waaw defa ne yegg nga ci yàlla te fekk génnoo kër gi bu defee loolu na xuróor la waaw bu defee buñ waxee ngay wax ci yàlla dafa ne yow egg nga ci yàlla te fekk demoo fenn gone yu ndaw yee la raw waaw sa Seydi Hadji Malick nee na loolu yàlla na nu ci yàlla musal waaw mu ne loolu nag li koy waral waaw lii waral loolu du dara lu dul mooy soxbatul jaahil waaw mooy nit suy ànd ak dafa war a ànd ak ko xam waaye soo àndee ku réer kuy woote da lay dugal ci musiba waaw te léegi looloo fi bëri waaw du nu jàng dara xëy di woote jëme ci yàlla ay musiba rek la ñuy wax sa Seydi Hadji Malick nee na moytu loolu yow waaw fal xadara min sohbatil jaahili mudda'i waaw boo demee bay jokk sa bopp bul jokk sa bopp ci koo xam ne dafa réer ba pare di woote waaw ko defee gone yi nag léegi dañu nooy bopp waaw dañu nooy bopp mag ñi bu nu daa wuti sëriñ dañu ko daa xool waaw dañu daa xool kan la ñuy ànd ak waaw xale yi nag léegi ay fans la ñuy am waaw seen yoon nekkul ci ki nu topp xam na wala xamul seen yoon nekkul ci ki ñu topp sellal na wala sellalul déedéet waaw ñoom daal faa nañ la topp nañ la jeex na waaw starité la waaw léegi sëriñ si ay star lañ waaw mag ñi nag dañ doon xool ku xam yàlla jeex ci yàlla jëm ci yàlla ñu ànd ak moom mu mën leen a yóbbu ci yàlla moo tax itam nag gone yi itam kenn amatul fatu waaw ndax boo wékkul sa bopp ci ko am fatu mënoo am fatu ko defee kon nag loolu lu mat a bàyyi xel la waaw moo tax Seydi Hadji Malick ne moytul yow mi wuti sëriñ di ànd ak ku réer ba pare di woote te boo seetee léegi penc mi ñii fi nekk waaw ñi jàngul tey woote ñoo nekk ci penc mi waaw ñoo nekk ci penc mi waaw ñi ñu topp mooy ñi jàngul tey woote ñii ñoo ne ci penc mi en réalité vraiment waaw ñi jàngul tey woote ñii ñoo nekk ci penc mi waaw kon nag kuy njabootu sax Seydi Hadji Malick bàyyil xel ci loolu ndax bàyyiloo na la ci xel fal xadara min sohbatil jaahilil mudda'i waaw nee na wattul moytul ku réer di woote nee na bu ko topp mukk waaw kon nag yéen xale yi ngeen ubbi seen bopp yi kon nag yéen xale yi ngeen ubbi seen xel yi kon nag yéen xale yi ngeen natt fi ngeen di aj seen bopp waaw te bañ koo def rek loo xam ne folklore lay doon ak mode Cheikh Seydi Hadji Malick nee na moytu leen loolu waaw mu daal di cay tegaat ne wal xadara summa al xadara waaw min sohbatil aalimi bil lisaani
alxaali ani taxalluqi bi axlaaqi nabiyil karimi waaw mu ne ba tey itam booy aj sa bopp moytu la aj sa bopp ci borom xam-xam boo xam ne xam-xam ba ca làmmiñ wala yem waaw waaw boo nattee jikkoom doo ca fekk jikko yonent sallallahu alayhi wa sallam moom Seex Seydi Hadji Malick nee na kooku bu ko bul aj sa bopp ci moom waaw boo ko toppee rek dana la sànq waaw waaw al aalim bil lisaan al xaali ani taxalluqi bi axlaaqi nabiyil karimi Seex Seydi Hadji Malick nee na alxadara summa alxadara waaw nee na ni ngay dawee di ànd ak ku jàngul di woote mu ne daweel noonu di ànd ak ku jàng ba pare lammiñ ba neex te jëf ya sellul waaw mu ne kooku itam bu ko wekk sa buum waaw soo ko wekkee sa buum mu tardel nag su ko defee yi orientation la yoo xam ne jamono soxla na ko nag ñu bàyyi ci xel lool te xam ne lii mooy jàngalinu Seex Seydi Hadji Malick ñu yëkkati jotaay bi fii ba beneen yoon incha allah ñu wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu وسينا بلا أن محمد